yàlla bu dara amul yàlla bi mu dàqee lépp dem ba mu yàgg mu lépp feeñ ci boppam yàlla nekk yàlla feeñ ci boppam waxtu moom mu ne laa ilaha illa anna kenn yàlla ku dul man bàyyi nee na waxtu bi koy wax yow mi koy dégg ak moom mi koy wax yéen a ci bokk yem ndax moom waxut yàlla mooy wax ne laa ilaha illa anna yàlla ma waxoon ci garab ga ne laa ilaha illa anna yàlla moom moo wax ci moom ne laa ilaha illa anna gannaaw su defee baqaawu nag dafay dëppaat commencé nag lépp lu mu romboon ni ko bàyyi awal doon waxoon léegi mu di ko for lay njëriñ mu jàpp lu mu njëriñ mu bàyyi ndax bi nga fanaawoo ci yàlla su fekkoon ne baqaawu amut su boobaa dàqoon nga ne yaay xamut kon dootoo fonk yaay dàqoon nga ne bàyyi xamut dootoo fonk bàyyi dàqoon nga ne jabar xamut dootoo fonk jabar dàqoon nga ne jëkkër amut dootoo fonk jëkkër lépp nga dàqoon saxal yàlla rek waaye nag bi nga defee baqaawu nag dëppaatal foral yaay xam ne yaay la nga jox ko cër bi moom jël jabar xam ne jabar la nga jox ko cër bi moom lépp loo xam ne lu xaraam la nga sànni ko ne li sariya ko xaraam loolu moo lay may xadra bi nga teel si nga mën cee jëriñ kon taalibe Baay yëpp nañ góorgóorlu dañ xam ne yëfi Baay la muqaddam bu ci ne sàmm nga te itam maanaam danañ la laaj li nga doon sàmm lan la buñ demee ba yowmal qiyaam yàlla bu ñuy oo Baay rek lay oo ci suñu kanam ana taalibe Baay Baay nee na su boobaa su ma nee bëreet taxaw yonent yàlla Muhammad lay jaloog man da ko tagg da tagg yonent da tagg yonent da tagg yonent da tagg yonent ba yonent na ma Ibrahima ma ne ko mu ne ma yow ak say sahaaba yëpp ànd leen ngeen dugg aljanna nee na ñoom ñëpp ñu rek ñu dugg aljanna kon ñun Baay rek lañ am nañ fonk Baay nañ bëggante nañ jàppante te yàlla tax bu kenn xeeb sëriñu kenn buñ nee ci dëkk nekk ay muqaddam yoo xam ne nii dañoo uute ay muqaddam bu tax ñu am benn problème muqaddam bu ci sa sëriñ taalib bu sa sëriñ oote na taalib yëpp jàppandoo xam ne sa sëriñ oote Baay Baay bu oote donc loolu kontaan nañ ci bu baax te loolu mooy kàddu bi nga xam ne moom koy dégg taalib yëpp ñu dellu ci Baay jàpp ci Baay xam ne Baay lañu am tey respecté muqaddam yëpp di fonk loolu daal mooy kàddu bi may dégg. macha allah Cheikh Habib kon ñu ànd yow ci Darou Mbabou TV di la jaajëfal di la ñaanal yoonu jàpp nit ñi di kontaan di rafetlu it sa taxawaay ci bis bi nan nga gisee bis bi ak taxaw bi nga xam ne def nga sa yitte yëpp ñoo si noo gisee taxawaay bis bi. bis bi sant yàlla bu baax mbokk leen xaw ma lu ñu rafle waaye du bëgg Baay Ñas taalibe yu bëgg Baay ñoo fi nekk muy jigéen muy góor muy mag muy ndaw te it maanaam mbokk leen li fi am yombut mooy soo ñëwee tey ci bis bii da ngay gis ne taalibe yëpp taalibe Cheikh Abdou Barham la te am na fi taalibe Baye Makhtar Ka yu fi ne am na taalibe keneen yu fi ne am na taalibe ñeneen yu fi ne ñu mën a tudd ñu bëri ñoo xam ne am nañ fi ay taalibe waaye mbàpp looyeen mooy dëkk boo xam ne damay wax ne ñoom su Baye Niass ootee Baye Niass rek lañ bëgg kon seen yëngatu ak seen dal yëpp Baye Niass la bis bi nag yàgg naa réussir waaye ren moom alhamdulilah gën naa réussir te itam kàddu yi nga xam ne Baye Awal joxe na ko fi suñ ko daggee tasaare ko adduna yëpp dinañ ko jëriñoo te itam bu ñu waxee ne lii mbàpp looyeen la maanaam gën naa feeñal karkar bu mbàpp looyeen ci cofeel gi ñu am ci Baye ak mbëggeel gi ñu am ci Baye kon ñu ngi sant yàlla bis bi jaar na ci yoon ñu ngi ñaan yàlla fekkee ko ñu bëree bëri incha allah mel na ni ren bi ma fi teewee ak ba ma fi njëkk a teew fekk si Abdou Barham ak ren bi ma teewee dañuy fekk Baye Awal dafa mel ni benn ndax kàddu yi mu doon waxtaanee kàddu yi laa dégg tey Baye Awal waxtaanee kon wax ji arab bi wax ne alwar na sirru abi yi loolu dëgg la ñu ngi bëgg ci moom ñu ngi koy ñaanal yàlla bu dégg waa mbokk yooyu nit nañ gën a góorgóorlu nañ gën a jàppante te it nañ moytu seytaane mosu dugg ci seen diggante ba ñuy xàmmee ak ràññee diw taalibe diw la diw taalibe diw ñëpp nañ àndoo ci Baay te itam yaakaar naa ne loolu mooy am kon kontaan nañ trop ci bis bi réussir na jàll. macha allah ku la xam-xam ne Baye Niass nga bëgg kon ñu nga am mbégte kontaan parce que Baye Boye nga ànd nga woote te taalibe yëpp nañ àndoo ci Baye kon ñu ngi lay jaajëfal di la ñaanal yàlla yoonu jàmm ñu ngi àndoon na yow ci Darou Mbabou TV lan ngay wax si site bi. site bi nag di ci kontaan